koor war nañ ko waxtaane ndax moom sax ci la nu nekk. koor buñ seetee ne at mi nga xamee ne ci la ko yàlla farataal mooy at mi ñu farataal asaka kon asaka yaram la nit ki bu dundee di lekk di naan na mu ko neexee fukki weer ak benn lenn leen ci def mu jox ko boroomam mu génne ko ci dundam. koor nag ay njëriñam bari na bari goo xam ne mëni su ko xiyaas buñ tàmbalee ci ne doomu aadama am na deret ji ñuul joo xam ne day dugg xolam deret jooju lu nit ki gën a nekk ndaw wala mu gën a bari deret la deret jooju di gën a bari te day muur xolam te deret jooju noonu leer la leeru yàlla. koor nag daf koy woyofal ci kaw bu fekkee ne nit ki def na koor ni mu ware. koor daañu wax ne ñetti xeeti koorin la am na façon koor woo xam ne nit ñi nga xam ne gëm nañu yàlla amuñu xam-xam góorgóorlu wuñu xeruñu ci yàlla lu dul dañuy def rek ngir war na leen rek gis nañ ñi di ko def mooy seen koor moo di bàyyi lekk bàyyi naan suba ba jant so. kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu ci wax ndax neewoon na képp koo xam ne bàyyiwoo wax bu ñaaw bàyyiwoo xalaat bu ñaaw suñu borom amul soxla ci sa xiif boobu ak sa mar woowu ci nga xam ne dafay bàyyi lekk ak naan bàyyi wax lu xaraam bàyyi xool lu xaraam kooku ci boppam moo ëpp daraja ki ñu waxoon. waaye daraja ñetteel ji nga xam ne xaasatul xaasa ñoo ko jagoo mooy kooru aarifuna billahi yi mooy ñi nga xam ne yemuñu ci bàyyi lekk ak naan bàyyi xool lu xaraam bàyyi wax lu xaraam bàyyi wax lu seen yónnewul waaye loo xam ne lii sax waxtaanu kese la amul bàkkaar sax dañ koy wattandiko. seen xol itam daañu ko sàmm ba xalaat bu ñaaw sax duñ ko ci jéem a xalaat dañuy yéene saxal turu yàlla ci seen xol rek bari jàng alxuraan ak fàttaliku ëllëg teewlu seen bàmmeel xam ne dañ ci dugg. koor googu nag bu ko doom aadama bi saxalee kooku mooy koor gi gën a sell mooy koor bi nga xam ne nee ñu li anna fil jannati baaban la yaqif fii siwa ahlu siyaami faxtasib moo tax ñu naan àjjana am na bunt boo xam ne way woor ñi rek ñoo cay dugg. imam Malik daf daan woor ci weer wu nekk ñetti fan ndax gannaaw jëf dañ koy ful ba muy fukk bu dee ñetti fan ci weer bis bu ci nekk ñu ful ko ba muy fukk kon dana mel ne woor na weer yëpp kon mel ne woor na weer yëpp day mel ne woor na dundam bi mu juddoo ba bi mu fiy jóge. dégg nga koor bi nga xamee ne loolu am na ci dana tërbiye nit ci zahiran wa baatin maanaam ci zahir ak ci baatin ni muy yare nit ci zahir moo di tàmm gi mu lay tàmmal wuuteeg sa bakkan ndax da ngay xiif gis ñam doo lekk mar bi bëgg a dee gis ndox mu sedd doo ko naan jëlali naan doo ko naan waaye boo dee nit nga xam ne dafa jox koor xàqam dëgg xelam sax bi ca dem du ko jéem a xool sax daf koy dëddu du moyu ko wane ne daf ko jaayanteeg boromam xelam te njaay sa xel warul a dellu ci li nga jaayoon njaay mu mat nag rawatina moo di diggante jaam ak boromam bu ko xasee jaay bu mu ci def xelam bu mu ko fàttaliku bu mu sax tawat itam naan koor metti na ak naan lee mu jeex di ko yàkkamti ndax nit bu ñëwee fi yow nga won ko ci say waxin wala ci gësin ne yow day yàkkamti naa nga dem kooku sa nekk dootu neex te koor gannaaw dafay seede nit ki ëllëg te dana soowee nit yawmal qiyaam nit ki waru koo wan dara ci ne doy naa ci yow wala na nit ki nga xam ne jox na koor xaqam yooyu yëpp dana sàmmonteen moom tàmmal gi mu koy tàmmal mu wuuteeg bànneexam dañoo bëgg bu koor gi jeexee itam mu tàmm loolu wéy ci bis boo xamee ne gis na luñ ko tere tàmm googee mu ko tàmmoon mu bàyyi loola mu def ko ci cëram yi nga xam ne mooy juróom-ñaari cër yi ko suñu borom dénk yëpp du ci xool lu xaraam ndax du ci déglu araam ndax cër yooyu yëpp bu ci nekk tarjumaan la ci xol